jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi noo ko jàngatee la rek yaakaar naa sunu dernière presque question soreetuñu Mbacke mu mel dañuy ñëw tamit yaakaar naa ne gis ngeen tey bokkoon ngeen tey ci intercoalition Yewwi Wàllu Ousmane Sonko mënul ñàkk ñu wax ci li nga xam ne mooy tournée meeku bi nga xam ne moo ngi koy def ci réew mi départ bu mel ne xawoon na ci am tuuti jafe-jafe ñu bëri jàpp ne xëy na peut-être problème politique u déguisé la loolu lañ ko jàppee woon mais am na sax ñoo xamante ne nañ sax du tournée meeku waaye tour lëndëm la am na ñoo xam ne sax commencé nañ dal ci kawam Mbacke commencement bi départ bi noonu mu doon dem ñu bëgg ko aay li ni mel ndax loolu àndoon nga ci wala noo ko jàngatee yow sa gis-gis. Ousmane Sonko c'est un homme que je respecte un homme que j'admire beaucoup muy moom que muy Khalifa Sall que muy Karim Wade que muy yow mi toog man sénégalais la man j'aime le Sénégal et j'aime les Sénégalais Ousmane Sonko mais c'est un Sénégalais il a le droit de faire nemmeeku tour s'il le veut tojut Macky Sall bi mu fi nekkee bëgg a def nemmeeku turam lu ko Ablaye Wade wax da ko tudd da ko bàyyi mu def nemmeeku turam war Sénégal gépp bu déggee toog xam nga bañ ko xañee ne du nekk député liste yi bloqué nañ liste Ousmane man leen def ngeen musiba de Sonko yóbbu woon ko assemblée sax muy xëy di yuuxu foofu moo gën mu am jot de Sonko mu am jot Sonko man du ma Pastef de man Sonko xawuma ko musuma koo gis benn bis laa ko mos a teg ba seen sama taaw bàyyee nelaw mu di ko jaale si waaye dama xam ni ndox ak jën moom tàggale leen daa yombut kon day toll foo xam ni mag du fo ay dossier petit justice il faut ñu woo ko fii yabal ay nit ñu petit ko yow yaa ngi complot ba far daanu ci complot bi mënoo jàpp dat mënoo koo woo mënoo def procès ndax boo ko defee mënoo am dara loo leeral waaye sëñ Ousmane Sonko sénégalais la nañ ko bàyyi mu def nemmiku tuuram convaincre nit ñi su fekkee 2024 moom la yàlla dogal sénégalais yi gëm nañ convaincre na leen mais lan moo jot la woon Macky Sall ci réew mi du loolu waaye alors man damay falu convaincre sénégalais yi ba xëy ba falu waaye keneen ku dul man du wër du convaincre sénégalais yi doo fi faloo waa loolu xanaa Macky moom sama xarit Sall ngaari lam tooro nag yow xanaa moom luy problème bi mais lu jóor rek ñu ne Macky est-ce que Macky la parce que moo ko def ñun tudduñu dem moom moo taxaw ne ay préfet ak sous-préfet bu kenn dem jàpp Karim Wade nguufaan tëj ci kaso bi jàpp exilé yóbbu defar passeport ba amul empreinte yóbbu indiwaat passeport ba nangu carte d'identité ba Karim dem bindu ci Qatar gis nañ ko mu bindu ana lam bindu fu mujj Khalifa Sall nga ne maire bi da ngaa sàcc way parce que nii nangam lëndëmal jàpp Khalifa tëj ci kaso bi casier judiciaire tey yow ma de toppoon ci yooyu yëpp yaa bëgg a wàññee ko taxaw ne par force amnistie bi da ngeen koy jël par force waaw lu xew mais Mbacke est-ce que loolu tamit ñoom dellusiwaatu woon nañ sax ci mbir moom ci affaire amnistie mais dañ ma gis toujours rek sooy wax sa biir wax rek Mbacke li may seetlu Mbacke mooy toujours rek sa biir wax mooy Karim Wade dafa mel ni nguufaan gi daal yow dérangé na la non parce que nguufaan yëpp a ma dérange j'aime pas nguufaan baaxul même moom kii ñii jiite réew mi ku leen bëggoon a fekk ak seen yéleef ak seen àq ak yéleef tooñu ñu kenn nga bëgg leen a nguufaan ma défendre leen c'est des sénégalais du ma fekk mu ko président Macky Sall wala keneen ku tooñul deful dara nga ne nañ ko nguufaan parce que seen tooñ moo jéggi dayo seen kumba am ndey kumba amul ndey bi ñu nekke di juñ nit ñi sàcc ba noppi sàcc askan wi ba nit ñu amatuñ lu ñu lekk loolu moo dul yoon teguñu ko fenn te ñoom ñii di ñu déglu xam nañ li ñuy wax ne ñoom teguñu ko fenn loolu lañ la wax ñun amuñu kenn ak problème enuñu kenn waaye dañu wax ni dëgg moom genn la nañ ko waxtaane bu ñuy ji nit ñi sàcc ñoom nañ xool seen bopp ba xam lu ñu doon waaw jërëjëf Mbacke jeexal nañ question bi waaye nag xam naa fi ñuy tàggatoo rek moom comme Karim Meïssa Wade mën nañ ko xaar 2024 mu nekk daal mooy jiite langue bi daal waaw moo koy jiite de Karim sera président 2024 incha allah taala waaw incha allah taala loolu ci la ñuy liggéey Mbacke jàppe nga mu yomb mu facile parce que tam am na ñu mu fekk ay candidats yoo xam ne nag yàgg nañu samp seen bopp di liggéey lu facile baaxul yal nañu yàlla mosul ci lu facile ñun lu facile mosuñu ko bëgg la facilité mais la facilité crée la difficulté ku bëgg lu bëgg akarakay da ngay ñeme kaani waaye Mbacke bul fàtte nag intercoalition wàllu yeewi tamit am na loo xam ne ku ci nekk moom mu demee ak boppam Mbacke tamit danañ sentir benn vide ci benn côté waaw respectons d'abord parce que loo xam ni njëlbeen gi biñ koy togg sonn nañ ci coono boo xamante ne ci jour bi ñu war a déposer midi ci lañ jiboo booba ba léegi yàlla dogal na principe bi ak ànd bi lépp a ngi ànd dara yàquwul
ah kooku ñu mënuñoo rafet def lu rafet njort ba ñuy gis loo xamante ni mu def nañ ko danañu boole ñu continuer wala ñu gis loo xam ne danañu séparer ci ay clairvoyance ci ay gis-gis bu leer. waaw Mbacke looy daanelee kàddu gi mu mel ni yaakaar naa waxtu bi sax daanaka dab nañu yaakaar naa li ñu war a waxtaanee bari waat na waaye nag mënu doon ñàkk boobu ba léegi ci mbirum amnistie bi boobu ba léegi tooguñu ci def ci jotaay looy tàggatoo. waaw di leen sant di leen gërëm di sant nag sénégalais yëpp tey ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi àddina yëngu na depuis le 24 février bi passé guerre bi am Ukraine ak Russie laal na économie mondiale laal na système financier yi laal na lépp te loolu day répercuté wu ci famille yi répercuté wu ci dëkk yi répercuté wu fépp kon ak dal ak résilience ak dal ak gën a jàpp gën a ñaan yàlla jot na loolu moom ñu ngi ciy ñaax suñu bopp di ci ñaax sénégalais yi di ci ñaax surtout ki nga xam ne moo jiite réew mooy président Macky Sall ndax quoi qu'on dise yombul ci moom te it mi ngi mënoo wax ne du def dara defut dara mi dana jéem waaye day metti ndax daa metti woon li ñëw dolli ko ci waaw kon nag loolu ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di leen sant nag yéen waa jàmm ji info parce que wax dëgg yàlla fan yi yëpp sax duma la ko nëbb man dama ne woon affaire média bi man damay def sama liggéeyu biir rek boo nekkee Touba daal lu ma war a def fu ma war a dem ànd ak sama waa parti bu élection jotee ma joxe résultat waaye dama ne woon sax média yi waaye yéen moom wax dëgg yàlla da ngeen di samay nit yoo xam ne sañ ngeen sama kër sax parce que yaakaar naa bi nga ñëw woowoo ma xaw ma woon ni sax fi ngay dañoo fëgg ñun ma yow la ma ñëw ñu añandoo waxtaan questionnaire bi binduñu ko waaw laajuñu ci dara kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Sëñ Muntaxa li ma tàmbali woon laay tëje rek suñu jàmbaar ju baax jooju yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem kilifa yi diine yi ñoom ñooy sooku ñooy ci islaamu Sénégal waaw loolu ñun nañ ko xam jeunesse bi nañ gën a dayloo liñ am nañ jël Sénégal ak mag ñu baax ñi def leen ay référence boo demee Russie Lénine lañ def seen référence France lu ñu la wax ne la Napoléon Italie lu ñu la wax ne la Mussolini wala ñun la Garibaldi kon ñun li ñu am doy na sëkk bu ñu wuti fenn référence nañ jël suñu Sénégal gi def ko muy suñu lépp jël suñu kilifa yu baax yi def la ñuy suñu référence jërëjëf Mbacke kaddu gi rafet na jërëjëf sëriñ Abdou Khoudoss Mbacke moom sëriñ Modou Fatou Khary Mbacke tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne may nañu kon ni mu ko waxee rek ñun nag amuñu sens interdit ci diwaanam bu nekkee daanaka ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacke moo xam sax fu mu mën a nekk tey bu ñu ko fa fekkee itam mu accordé ñu li nga xamante rek moo di interview boo xamante ni lépp rek ki réew mi la lépp ki réew mi tam ak noo ko jàngatee ñu di ko santaat bu baax vraiment muy ku disponible nag nam Sénégal yitteel ko loolu xam nañ ci dara ndax saa su ne liy jëmale réew mi kanam rek ci loolu la ñuy waxtaanee Mbacke di la santaat bu baax di la ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu te ànd ak wér Mbacke ndax jotaay bi yombul woon te it ba mu ñëwee tamit dañoo ñëw rek mënoon nañoo ñëw nga ngantal ñu waaye tey nga yombal ñu li ni mel ko nu def lu dul sant la bu baax a baax mbokk yi seen jotaay yu noo ko jàngatee la woon Mouhamadou Lamine Mountakha ngeen ki doon àndal nag tey nag ñu amoon sunu gan gi nga xam ne yaakaar naa dama naan dootu fi gan sax daanaka ci jàmm ji info ndax daanaka dama naan fii këram la di sëriñ Abdou Khoudoss Mbacke moom sëriñ Modou Fatou Khary Mbacke tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax mbokk yi di lañ jox dig daje ci beneen jotaay ci beneen plateau ba beneen yoon jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji